70 delegates from throughout the Gambia because PPP la be pare ma won len ne ñu def meeting fee suma kër ba won len ne de len sani Adama Barrow den amna yeneen parti yo xamne sax man ma tok waxtana ñom ne len ne len sani de kan Barrow as a candidate because firo nané that would have been made the coalition pour more convenient pour all of us. Ñoy bokka ci government bu run that government ñu d'accord say motax ba Adama Barrow wi ni lim jikade moy resign from UDP. He is no longer a member of any party. He's a UDP candidate la, independent candidate la té rew mi yépp ko fi ték té amna ñu bari ño xamné sanil ko carte surtout ci ndaw yi bokku ci parti rew mi lay gisone buga jami rew mi buga wéccé ko bu rafet ci rew mi buga djébu djem kanam mo dañu ñepp ñu sanil ko kon na betay Adama Barrow betay independent candidate for president la dafa win pour ndika because of independent candidate su taawor ci ben parti du win